بسم الله الرحمن الرحيم وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى صدق الله العظيم. kàddu sëriñ bi sunu ko dégloo ba pare nag ñu bokk ko tàllal loxo yi ñun ñëpp mu ñaanal ñu yàlla defal ñu ndam mu ñaanal ñu yàlla may ñu kattan ñun ak dongo yi ñëpp bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim allahumma ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli a'uuzu bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaq a'uuzu bi kalimaati llaahi taammaati min xadabihi wa sharri ibaadihi wa min sharri amasaati sayaatiin wa an yaxduruni. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi fi teew yu góor yi ak yu jigéen yi sëriñ Cheikh Abdoulahi Diop ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mooy jotal ab nuyoo bu ma ànd ak ay jawriñam jawriñ yi nag mooy ki fi nekkal sëñ Saliou muy sëriñ Ngombo ak Cheikh Omar Diop mi fi nekkal sëriñ Mouhamadul Makhtar ak Cheikh Omar Diop mi fi nekkal sëriñ Mouhamadul Habib ak mboolem jawriñ yi fi nekk te nekk ci biir dëkk bi ak yi génn dëkk bi te ñëw fi tey sëriñ Cheikh Abdoulahi Diop ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir moo leen di nuyu tàmbalee nuyoo bi ci ki fi nekkal sëriñ Touba muy sëriñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér ba egg ci ki nga xamante bi moo fi nekkal Cheikh Omar Diop muy sëriñ Malick di jëmmi sëriñ Omar yal na fi yàgg te wér di eggale nuyoo bi ba ci jawriñam moom sëriñ Malick sëriñ Cheikh Magat yal na fi yàgg te wér ànd koog sëriñ Khalifa Diop mi nga xamante bi ne mooy yore kàddu sëriñ Omar sëriñ Cheikh Abdoulahi Diop ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir moomu ginnaaw bi mu jotee leen nuyoo bu matale boobu ba noppi ànd koog ñi mu ko war a àndal mi ngi leen di sant cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam ndax jataay bii nga xamante bi ne moo am tey jataay bii day jataayum ndigal boo xamante bi ne daf ko ànd ak ñii mu ko àndal ngir benn baat képp ngeen déglu ko xam ne lii képp moo tax jataay bi te am muy waxi suñu borom ja tabaraka wa taala muy waxtasimoo bi ablillahi jamian wala tufarixoo waxtasimoo bi ablillahi jamian wala tufarixoo waxtasimoo bi ablillahi jamian wala tufarixoo dañ koo baamu ñett yoon ngir xam ne sëriñ Cheikh Abdou kat li tax mu woote weesuwul lu dul ndigali yàlla yi ginnaaw buñ nekkee ay jullit waruñoo tàggali ko waruñoo xaajali ko ginnaaw biñ nekkee taalibey sëriñ Touba di taalibey sëriñ Omar sëriñ Assane mi nga xamante bi moo fi njëkk a wuutu sëriñ Omar daf daan wax ne nan ngoylu ci mbirum sëriñ Touba ak Cheikh Omar Diop mii amaa kon ko fi waroon a woote ginnaaw sëriñ Omar te wootewul mu doon sëriñ Assane moom mais ci boppam dafa daan wax ne royu ma mel ni mbir mu dul mbirum sëriñ Touba ak sëriñ Omar kon nan ngoylu ci mbirum sëriñ Omar mii bu ma gooy mukk na jolli rek jëm kanam bu ñu tàggali ko rawatina kër gii nga xamante bi ne ñun doxuñu lu dul
mbirum sëñ Omar yaakaaruñu ku dul sëñ Omar te sëñ Cheikh Abdou mii nga xam mooy wax ji dëpp na ay bëtam ñaari bëtam ci sëñ Omar ak ñaari noppam ba nga xamante bi ne ànd nañ ko moom nag nga xamante bi ne fédération bii nga xamante bi ne moom la sos ci ndigal lu mu joxe ci taalibe yi ñëpp ànd ci ak moom mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm bu baax di ñaan yàlla saa borom yàlla ngeen defe ko ni ko yàlla diglee ngir bañ a tàggale ko àndandoo nekk benn di tegandoo di yëkkateendoo di xam ne yi tamit dénkaan bi sëriñ Touba dénkoon sëriñ Omar mi ngi koy dénk boppam di ko dénk njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp muy laatoo sinan yaa saahibi awaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka fa xaddiman amral ilaahi samadi ala siwa udi tafasi fi xadi wa man yuxaddim amri dunyahu ala amri ilaahi fa noo jala loolu nga xamante bi ne sëriñ Touba da koo dénkoon sëriñ Omar ak njaboot gi ak taalibe yi sëriñ Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Mamadou Basir nee na mi ngi koy dénk boppam di leen ko dénk yéen ñëpp muy liggéey ak jaamu yàlla muy liggéey ak jaamu yàlla te jiital seen mépp mbir ci jiital mépp mbir yàlla ci seen mépp mbir jiital mépp mbirum yàlla lépp lu yàlla digle bala ngeen a def lenn ci seen menn mbir na ngeen jiital mbiri suñu borom ci suñu mbiri bopp ndax sëriñ Touba kat wax na sëriñ Omar ne ko képp koo xamante bi dafay jiital ay mbiri boppam ci mbiri suñu borom kooko dof bu mag la loolu nag la ñu suñ Cheikh Abdou di moytuloo di xam ne nag li nga xamante bi ne moom la digle muy ab liggéey te bokk koog taalibe yi ñi fi jaar ñëpp wax nañ li ñu fa war a wax yëpp jël ñu koy baamtuwaat ñi ngi fi war a sant ak gërëm ñëpp sant na leen gërëm na leen waaye li nga xamante bi moom la sëriñ Touba diggee ci képp ku koy liggéeyal loolu lañ leen di wax ba ngeen xam ne liggéey bii ngeen di liggéey ak coono bi ngeen di sonn du dara lu dul seen njariñu kese la ndax kii ñuy liggéeyal kat ku neexal liggéey la ndax liggéey bu ñu ko masal liggéeyal kenn ku ci ne xam nga ne mosu ko def ci poosam danaan wax ne man dëpp ma lu dul samay mbiri bopp ci mbirum sëñ Omar ak li fi sama bàyyi jaare woon di ko liggéeyee ne mbirum sëriñ bi jag ne mbirum sëriñ bi jag ne mbirum sëriñ bi jag ne adda yi mat loolu rek mooy ay waxam la ca des ne mooy sëriñ Touba ci boppam dafa wax ne ci képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal moom sëriñ Touba moo ko wax te kuy liggéey sëriñ Touba képp nga yaakaar ak pay sëriñ Touba moo wax ne alhadiya moom addiya ji ñu leen di laaj ngeen di ko joxee taj sibul muridina ila saadati dana bijji ab murid jëme ko ci ak taxe wa ulwil maqaamaati dana tax ñu yëkkati leen seen maqaama wa kasratal maali dana tax ngeen yokk seen alal gën a bari wa toolul umri dana tax ngeen gën a gudd fan wa muhabbati naasi dana taxit nit ñi gën leen a sopp wa sabqul laxraan dana taxit ma ga jiitu sag maas waxadama ruyatal malaykani fil xabri dana taxit suñu borom jàppandil li nga xamante bi ne mooy ñaari malaaka yiy laaj ci biir bàmmeel mu jàppandil seenu laaj ci yow wa suratul jawaasi ila siratin dana taxit mu jàppandal seenu jéggi siraat wa duxulil jannati bi xayri isaab sëriñ Tuubaa mu ne dana taxit nga dugg àjjana te kenn du la isaab wa an laa yara fitnatal xabri dana taxit doo dugg ci bàmmeel mukk ba dajeeg benn fitna wa yoon ju mën a aklu duudaan boo nekkee ci biir bàmmeel it wenn sax boobu ñaan duudaan nga xam ne ku nekk ci biir bàmmeel mooy lekk sa yàpp yaram sëriñ Tuubaa ne boo dee joxee addiye kat sax yooyu duñu lekk sa yaram wa xayra saalika ak yeneen yut yoolu wa fil addiyatun waahidatun yusta saiba bi asna asra alafan wa huwa ala qalil wa fi aksara min salik déggal sëriñ Touba nee na benn dërëm boo ko joxee ngir ma tax man sëriñ Touba yomal xiyaamati bi ñuy séddale yu baax yi nga xamante bi ne yu baax yi bu ëppee nga dem àjjana yeneen yu safaan yi bu ëppee nga dem sawara sëriñ Touba nee na boo joxee benn ci sama jëm ji tax dinaa la ko fulal fukk junni ak ñaar te loolu moo ci gën a néew boobu fi aksara min zalika laa yaxlamu illa llahi malikul mulukin loo xamante bi ne lu ku ëpp loolu mi ngi ci biir joxe addiya loo xamante bi ne kenn xamu ko lu dul buur yi loolu sëñ bi waxoon ne ginnaaw bi mu leen sante gërëm leen yéen ñëpp rawatina ñi nga xamante bi ne ñoo jógee ba Touba nga xamante bi mooy Cheikh Diop ak Baye Dame mi nga xamante bi ne ñu nga jógee ba Touba ak maanaam Cheikh Bassirou mi nga xamante bi ne dafa jógee ba Touba ak ki nga xamante bi ne mooy Cheikh Diop doomi maanaam Cheikh Bassirou Diop ma jóge ci Ballo ji kaddu Ballo ji ñëw ba fii nee na cant gi ak ngërëm gi cant gu ñu am ci penc mi am ngeen cant gu ko raw ndax lii rek moom mooy ab taalibe bi bu sëriñ bi wootee day bàyyi léppam indi ko te it sëriñ bi ci boppam moo jàngal sëriñ Omar moom sëriñ Touba ne ko am murid ci boppam bu nekkee ci kanam sëriñam kam mislil mayiti bayna yaday xaasilihi lam yaqul walam yafal laa yamliku sayan wala yamliku sayun loolu sëriñ Touba digal sëriñ Omar ne ko ab taalibe bu fekkee dafa nekk ci kanam sëriñam dafa mel ne lii ngeen mel rek mel ne ab néew ci loxoy ka koy sang wurta wax ci lu dul ndigal wurta jëf ci lu dul ndigal
loolu nag xam nga seere na leen ne loolu yéene nga ci ñun ñëpp nga ci kon yal na yàlla saa bu def lii ngeen sumb maanaam muy fédération Cheikh Omar Diop te bëgg lu dul rek waxtasimo bi abdillahi jàmmi an ñëpp àndandoo nekk benn di yëkkateendoo di tëralendoo ba lépp lu ñu bëgg rek suñu borom jàppandil ko loolu lay ñaan yàlla suñu borom yàlla ngeen am ko ngeen ko bëggee te yàlla sa borom boole ñu sàmm aar ñu suturaal ñu ba bu nëgën si déwénee nii ñu ko fi teewe ñu teewe waat ko fi nëgën si déwén ñi fi nekk ak ñi fi nekkul maanaam kenn ku ci nekk sàmm yàlla defal la tawfiq ak taysiir ay milliardaires feeñ ci kër sëriñ bi ba lépp loo xam ne bi ne sëñ bi dégg na ko rek maanaam kenn ci ñoom rek kenn ci ñun rek mën a def loolee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu la ci des kon mooy sëriñ bi mooy daal di def ak ñaan rek ndax dañoo bëgg maanaam dañoo bañ mu gën a guddi loolu tax waaw kan nag ñëpp nañu bokk tàll loxo sëriñ bi rek mu ñaan doon nga la ci xew lépp ngeen ko jiitee tamit di ko jëfee tamit jigéen ñee ngi topp seen ginnaaw. waaw noonu ko sëñ bi waxee léegi ci suñu nuyoo bi rek bi ñu tàmbalee nuyoo sëriñ bi maanaam dañoo tàmbalee am nuyoom ci mboolem góor ñi fi nekk ak jigéen ñi fi nekk sëriñ bi nag dafa beral loxo jigéen ñi tamit ne yéen jigéen ñi maanaam yàlla suñu borom mus la tudd ci alxuraan fenn góor te tudd fa jigéen. te kenn ku ci nag xam nga ne fu góor ñi jógee ngeen topp ci seen ginnaaw yéen jigéen ñi sëriñ bi baral leen seen cant ak bopp yu ndaw yi ak yu mag yi kon yàlla leen saabaram yàlla may barke dafa leen tawféex ak taysiir dafa leen ak njaboot gu barkeel goo xamante bi ne kenn ku ne ci yéen nga am loolu noppal bala ngaa sonn bi jaay na mu sallallahu alayhi wa sallam nangu leen ñaan amin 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 àjjana wa sawaati amin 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 amin